calendar.tv.com di fassal bepp doxinu mbotay gu nama jeme rew mi ci kanam bu len passé abonné ci scène bi tangen beus cloche notification bi ngir jot yeneeni vidéo yu gëna tar
anda ñay né muy sant yalla ke ñaan ci barke serigne fall mi nga xamné mo am lu baax diko may macena néna ko kori néna day jënd ay ginaara mom yi néna mu top ko ba mu neex mu jënd boisson tekka tekka tangal tekka ko mo ci bu wex dal néna lu mu gudd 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 ba mindi dina jël arrière bobu tek ko dem ba xeyre de mu jox ko ante ñay doona wal bu ko am nit ante ñay né sega mo na ci loxo kenena sega moko fo wa ki mom rañu da ko fay ko di gudd garam ñay bi ni ci tap ñay mi am yalla ko am ante ñay ni mare ko da sa bu yaangi di yaangi di ko dalé ba dé ya ya mo jël sa sa bu yaangi di ba ci tuñ pam di ñëw ci ko tax lu baax rek lu baax di ñëw nekk
barkal bu ñëkk ci defante lu ci ko li dañu am lool la lu baax rek la ñëkk lay baaw nga ko kon benn jëf ci tan jaay lu la rek jaay ya ko mo da nga baax legi Thank you.
Yeah.
I'm not going to be able to do that.
Ya yo khadim sa tu ma jeexna wala ko wadam di yo
ñëwaat ko rek. Yalla yalla fay
fukki jinni ak juroom ki jinni ak juroom ak xamel yaay akem nak ne ko yaay jeelal ñawal ko ba ni mo ya to gakal na ma yaay jeelal ñoom ñet bi ni ci yegg nga xamanteni da tok rek ci seyta yalla tax waxul ba yaqku nak waxul ba yaqku ñoom ñet ci ñu ñew nak ci ñu melul ben mo di ñu ci xale bi nga xamanteni ci kër gi rek la xam ya ko yar de ñu ben ci la tok ñi ma fekkal rek la ñoo ay xal dam rek la yaqku ci ñu kër gi nak mo ko ko yaqku way dafa ñu rafet la ci def ñu rafet la ci wax la fukki jooni kenn di mel la fukki jooni ñaar ci sama rak ñu ma def ba ci fukki jooni ñaar ki la rusrawut fukki jooni ñeen ci cheikh khadim ndiaye mi nga xamne tuba fakkal la lu mu fi ray ak lu mu fi def ak lu mbeen sol girif la fukki jooni ñeen ci ñew na sama loxo fukki jooni ak juroom khadim ndiaye mi nga xamne tan soppu sama rak ji ndiago muy fodi fukki jooni ak juroom bu ko dagale nan baye muñu ya fukki jooni ak juroom ben fi nga xamanteni nekkut ci koñ bi di oyo suba ba ngor oyo ma nga feex may at fukki jooni ak juroom fukki jooni ak juroom ñaar fukki jooni ak juroom ben nga ma jox fukki jooni ak juroom ñaar ci sama rak ji nga xamanteni ku ko bëgg ma bëgg fukki jooni ak juroom ñaar fukki jooni ak juroom ñet ci sama rak ji nga xamne bima nekké ci kër gi moma seuylé moma jappalé moma tenir ba lama fi am tay responsabilité la ci ma nga ci biir di lim ngay ñawal fukki jooni ak juroom ñeen ci sama rak ji nga xamne yal na am ci sama njabot di ndam ba téra ko ci ñaar fukki jooni ci ka nga xamanteni ni ci mo fété won mala yalla rek ko xam ma ngi ñaan limu sonal yalla ko njabot xawi ñi kon bokku xam nga suñ tollé fi tay ñi ngi ci top sañsé lu xalé daan top sañsé bi nak gis ngeen ko tay méré ak jank jéeg ji ñepp sañsé ci xew wi tay ndax borom xew wi mérito na lu mel non moy Serigne Khadim soñ na nga def ay bi li nga sañte da est ce yeeng lay rafet na merci on goy may dama rafet ci mbaaki njaay tamit mo jaar fi tamit sañsel bu mu rafet ni deug du neex
mom la kay may ak ñun ñep. Losing time, I'm fading fast. I just wanna make it last. Try to let. May sañ ci bëgg sañ ci bëgg faal. Xana sama seeri la koy bay. Ak wa xewu ñep ak sama groupe sama ñëkke. Ay no jël ma sañ ci bëgg nongo. Sañ sa yaangi nonu. Waaw, jamono ay brod lañ nekk. Waaw. Xala yaangi nonu. Baay buñ ko ak bu ñu xew ren. Sañ sa bëre fa na yaay bu. Bay bay. We're broken, it's tragic, we're not all elastic, but maybe there's magic, believe you could have it, and I know of sadness, the anxious and panic, the infinite vastness of all. Mang koy may ñepp gep ku teew ci xew rek dila sant dila gëreum waaw that is blackness. Para may musse am la koy may ak borom xew bi rek kesse kon mo ngi jël sante bi. Man tay may baama dekk bi seddu karo for café café juma diko may sama ndieke yi ak sama goro bu goor sama goro bu jigen ak sama chéri yépp. Losing time, I'm fading fast. I just wanna make it last. Try to let go of the past. I close my eyes, embrace the blast. Sleepless nights and headache stack. Restlessness to hell and back. What's my purpose? What do I grab? A slippery surface, a heart attack. And sometimes you just gotta believe there's something that'll give you relief. There's something that'll have what you need. What you mean? We're broken, it's tragic, we're not all elastic, but maybe there's magic, believe you could have it, and I know of sadness, the anxious and panic, the infinite vastness of all that is blackness.
suñu grab yi taxaw ginaaw buñu la nuyo Charles bisu tay bi ban yeug yeug ak ban plaisir ngeen jox wa assalamu alaykum wa rahmatullah ginaaw ba sante yalla jël ci yonent bi sante suñu ñaar waaju bisu mom content nañ ci lool am nañ ci yeug yeug trop nak neexna lool ndax ñun ndialan sante ño bokku baye ño bokku lepp te yoon mom kuñu xamu timit xam nga mom dañu man xew di sante ñep di gëreëm ñep di sante wa koñ bepp nak sante sama jabar yi sama mag yek tout bayuma kenn dal ñi ngi siar ñep di balu ñep ak digënté ak xarim xarim mom sama mag la moma yar ñu bokk nek fi ba niñ bokké nek Dakar ñu bokk lepp momu jangal métier si mom la nek ba ni kok sama lepp la sama mag la sama papa la sama kilifa la dal fa papa di féré lima ngay ñaanal moy moy guddu fan ak wër gu yaram ak jowr gu barké wa batay nongo ñege ak cheikh mbacke ndjay mom di doomu baye xarim ndjay ñu gis tay mu am taxaway bu def tay ci xewi taxaway bu reuy ma sha Allah gis nañ ko wala bëgg rañé nañ ko ci lan nga ni mëna témoño tay ci seen doomu baye gi nga xam tay ñepp ko sédo aw yu ak bax aw ma leen nuy yeen ñepp ndian ak mom mënuma sax wax ci mom parce que dafa bax avant tout loolu la ñu ko wax ci mom parce que mag la jo xamné ni wax deug yalla mention spéciale manam bëgg na ñepp foko fek mok fami bi da nga yagane ay morom lañ muy mok maire muy kum mandi don en tout cas dal dañ koy ñaanal guddu fan wër gi yaram yalla baye ko ak ñun ba ci kanam parce que dombu baye bu fier la dal en tout cas te man damay fier ci mom ne ki dama bokk ak mom wax deug yalla mention spéciale dal en tout cas waaw dom ji nak mom suñ papa la suñ dom la parce que duñ demé tay ben suñ papa lañ ko tuddé kon koku yagane na contente mën romb lolu mënu ñoo def lenn luddul contente kontan nañ trop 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 waaw di ñaanal sun jabar ji momit waaw yalla guddul fanam waaw baye ko dal mom en tout cas ñun ak mom ak wa fami ndiayen ba jusqu'au bout no la lañ koy ñaanal jërëjëf mach ah ñi nak ñom xamana ñi mom ci sancé lañ dëkk ñi mom ñomam sancé mom ñi mom wax deug yalla mom sa papa dañuy wax sancé ci ndial na fekk bax mach Allah waye nak dafa am kenn ku ñu manki muy jé mu nek ensemble mais en tout cas dal mention spéciale ci ñom man nañu toggu man nañu kaf man nañu ré en tout cas dal amu dal lu wax ci ñom wax deug yalla baxna yaatu yaru nañ ñom ñep ben lañ contant na ci ñom na wax deug yalla voilà wax ki mom moy sonna mbé mom xamna ni mom dañ koy laaj direct rek ndax mom moy borom xewi su xewé xewam la su xewi xewam la kon mom dañ koy laaj tay nan la gisse bisu tay ak nan la jangate bisu assalamu alaykum wa rahmatullah ta'ala wa barakatuh ma ngi sante yalla julli ci yonentam bu tedd bi ma ngi sante yalla du julli ci yonentam bu tedd bi di sante nak suñu sama borom keur bi muy sama nijaay baye pam nijaay sante nako bu baax geureum nako ndax nak da fay doon khadim nijaay mi day taw nek ci keur gi ma ak mom yaayam neeku fi ma nek fi ak mom baye nijaay yekati ko tek sama loxo cër bu mu jox yaayam rek Khadim Ndiaye yëkëti na ko jox mako te bayam contane na ci lool ma diko ci sant diko ci gërëm nak Khadim Ndiaye tamit sant na ko baax gërëm na ko ndax cër bu mu jox ndayam jé rek jox na mako waralé wuma dara ak yaayam mbeen jaay mi non ma diko sant diko gërëm diko ñaana yalla doom ji lepp luñ ci bëgg yaan ko ci yalla def man daal awma seen fay Khadim bëgg na ma bëgg ay rakam bëgg ñepp mbeen mom waxalé wuñ ko ñepp la bëgg bëgg ñepp ñepp ko bëgg contane na bu baax sant na baax sant na leen ñepp bis bi nak mom neexna lepp doyna añi doyna lahi doyna furi doyna ñepp sanse yi rafetna ñepp begg nañ yalla ñu yalla suñu borom defal guddu fa nak wër ñun ñepp dak sayyidina muhammad wa kay ndjay jërëjëf merci contane na ci sama seri bi nak ndjay sang leen rek la ci mbégé dama dafa nek bama magget mu dof di génné yi nga xamné mënuma ci bok man lool rek mom nak mom taxaw ja deg na ci sama seri do nga ndjay lay do kon mbokk yi kon bo gis ngeen ko tay ñi ngi ci tiapandawu te kasset bi tay nak la nekkon 16 janvier atom 2022 bok ci tuap atom 2022 ñoon ci xew mbenn jaay ak serigne khadim jaay bis bi jeexna jall na ci jam neexna ala do na gis nañ berne yi gis nañ sañ sey mais gis nañ témoignage gis nañ xewal gis nañ tamit lang gi ni mu ruisé ak nañ tarale ñak ak ay ñeuk yeb légui nak dañuy jëm ci nga xamni moy borom xewi di madame jaay mom ñu taggo ko sagal ko am luñ ko jitay
mo doon bis bu reey ci mom bis bi tay noko dundé ginnaw bi ma santé yalla ma ngi contane bis bi mom wax deug yalla contane na torop contane na sante na khadim sante ay mbokam sante ay wajuram yi munuma leena fay surtout wajuram bu gor wa keur gi yep ma len di sante di len geureum diko sante mom diko geureum ndax moma jappalé yeureum na ma yir na ma sagal na ma sutural na ma beggul len lo xamantene luma na xari la ma ngoy sante diko geureum bis bi neex na teral na ma ci samay biir mbok teral ma ci samay dekkando sante nako geureum nako mo xam li mbeug dal yalla nako ko yalla seigne fallu defal lepp lu mbeug rek yalla nako ko yalla seigne fallu defal contane na ci mom torop contane yam ñu gis xaritu jekari tew def delegation bu am solo ñomit contane ci ñepp xaritu jekari rakki jekari mbok yi ñepp dal ñoo ngi contane contane nañ torop dal ma sha Allah lepp jaar na yoon doom baye xadim ñewit encore doom baye xadim ñepp jaar nañ fi japp fi doom bi baye ak doom bi bajjeni ñepp ñong leen di contane ñepp japp ci bis bi defar nañ bam baax dal le ses dal waj nañ ko yag nañ ko waj me jaar na yoon ma sha Allah sañ tay rafet na lepp dal jaar na yoon ma sha Allah ken ñu tegal ses ñu gis tamit waaw ñu gis tamit waaw ñu gis tamit ñeeke yi ak dekk ndoy ñeeke yi ak dekk ndoy ñeeke yi surtout ñeeke yi ñom lay ñeeke geureum sagal nañ ma sigil nañ ma jappale ma ginaaw yalla suma toge fi ba neugani yalla ak ñoma tax surtout nogoy lo ma ngoy sant diko geureum beggul len lo xamantene suma defé lu bon sax daf may méré su sañon chaque jour nay def lu bax defel ni waxel ni lepp ci lo xamantene lu bax la sant na len geureum na len ak samay goro ñepp wa kër gi ñepp sa ñaari wajur tay yor la ba nga toll ni ba mota duggu neegu sey ñu maye la wa ginaaw yalla yaag may wona fuma contane sama ñaari waji dama len sant geureum len ci yar biñ ma yar ñewuma sama ben morom fuma dem fu nek nak meun na composer ñom meuna def ak ñom ci lepp fofu sant na len fi geureum len fi xeyna sax nimbal suñu borom la ndax lo gis lu nek rek nimbal suñu borom la waye sant na len geureum len dal wax deug yalla ma ngi len di sant di len geureum surtout sama yaay tay ji nak meunul ñew mais fam tok xolam sedna contane na trop suñu borom jox la dom mu don dom bu goor tay lan nga koy ñaan ak ban plaisir nga ci am tay contane ci trop di ci sant yalla ndax daf ma mayon mu weddi daf ma mayon yalla daf ma am dama ko amon yalla weddi mu metti trop nak muy dom bu goor ma muñ ko muñ loko doy loko yalla muñ torom mu metti torom ma muñ nak taxam ne lepp rek lu am ndogalu suñu borom la ta yalla mayat mako ba tay mu tok ni papam diko teral ma ngi ñaan yalla mu dundu am nday ak bay ak bajjen bañ teral ñepp comme niko bayam terale mu dundu bakoy terale ñepp ci barki seigne fallu ba ñepp xajj ñepp contane na trop borom juma ju rafaji borom niko xalé waxe borom borom karaw yi sedd yi ki la sagal ki la tan ci xalé jigen ñepp tay rombu ay kër yu bare ba teral la tay ci sa ay mbokk teral la ci sa ay dekkando teral la ci ñi la bëgg sant ak ngeureum amna ko xam nga ko sant ak ngeureum billahi dama contane ci mom ba mënuma wax ndax daf ma sagal yeureum na ma yir na ma bëggul dara luma metti contane na ci mom torop duma ko geureum sax dama koy ñaanal lim bëgg moko xam yalla nako ko yalla defal képp ku koy sentu ci ñaaw yalla bu mu ko ci gis ci barke sayidina muhammad bëgg gi ma bëgg ak yeureum gi ma yeureum yalla suñu borom rek la koy sédel man damay dox sax suma duma bëgg def dara de mais chaque jour daf naan ma defel ni waxel ni suma defé lo xamantene jaadul sax day dem ba dakar yëkëti téléphone am woma né ma li nga def foro wo def nangam ak nangam té lool ku la bëgg ak ku la respecté rek mo la koy def ma ngi koy ñaanal duma ko gëreum sax lay wax dama koy ñaanal ci barke sayyid fallu lu mu bëgg rek yalla nako yalla defal jërëjëf yalla na yalla motali seen yéene yalla bayi leen fi yagal leen ba serigne njabo di leen taxaw légui nak dañuy dem reçu ndongo diglu ben son ci ben waykat bu mag bo dekk sénégal ci ko xamni royukaay la idole la icône la ci réew mi don star bu maga mag yag sigil ay jigen ñu diglu ko bismillah Yeah.
lima tax sonu lay sakul barki lima tax sonu sama domi lay sakul barki ci keur ga la ci doli bax deglu nako te dina ko jefe inshallah rafet juma seydi karam mom dama ko ñaan yalla seyel ko ñaanuma yalla sa nama sul man dama ko ñaan yalla seyel ko bam sul ma lol lay ñaan suñu borom I've been driving this train, years in this lane, there's no stopping this flame, cause I came to the game and I changed it to play, how I like, rearranged it to my own domain, yeah, I got what it takes, made lots of mistakes, taking shots, skipping breaks, feeling lost, feeling great, popping off, singing straight, never stopped, never changed, all the squad here to play, and I've got something to say, yeah, I work hard each and every day, I get lost in the words I say, I don't push pause, no, I push play, I won't stop till I make a change. I withdraw on the things I make. I turn flaws into flawless traits. I build tall, never cap in space. I won't stop till I hear him say. Up again, I got tired eyes, need a cup of blend, that's right, in the AM, that's my only friend, no light, just the sun coming up on the horizon, I lose track of time, yeah, I move fast and climb, a new class divine, yeah, true passion shines, and I'm through passing time, I choose stacking dimes, you snooze half the time, while I move passing by, I work hard each and every day, I get lost in the words I say, I don't push pause, no, I push play, I won't stop till I make a change. I withdraw on the things I make. I turn flaws into flawless traits. I build tall, never cap in space. I won't stop till I hear him say. tv.com di fassal bepp doxinu mbotay gunama jeme rewmi ci kanam bu len passé abonné ci scène bi tangen beus colosse notification bi ngir jot yeneeni video yu gëna